képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. ma ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen masawu sunu mbokk mi fi jógee bisim tey dong mi ngi woon fii kenn ku ne na jàpp ne moo cay teew loolu li ma ci bëgg a wax mooy nag ku ne góorgóorlu ci loxaay boo ko ca loolu fekkee du ne ci dara àdduna ji yi nga xam fi ñi ko jëkkante du dara kullu man alayha fani lu ne ci kawam rek day jeex kullu nafsin zaa'iqatul mawt bu ko defee dañ lay laaj la nga doon def lépp amul dara luy neen boo demee ci te sow saar am na fu ko sëñ Tuubaa di misaale ci ab tàndarma am na deru weex am na lu mel ni lu ñu baram man lu ñu raw def ko ci liiru xóot loolee képp nee dañ ko isaat kon nag kenn ku ne war nga jàpp ne lu dara yi ak lu mu tuut na tegu ci yoon maa ko moom du jëriñ dara ku moomoon ay milliards yi booy tëdd la nga ci mën a lekk am ñaar ci na ko lekk te it boo tëddee doon nga yaakaar ne balaa ëllëg ñu dal sa kaw nangu ko wala nga am ndool nga xaar am na lu mu lekk lu sant yàlla te loolu suñu borom moo garanti wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawdaahaa kullun fii kitaabin mubiin ne luy noyyi ne ci kaw suuf rek ak lu mën doon maa warlu ak dundam maa xam moo koy denc ba bu ko soxlaa man ko jox te dara du yàqu kon nag nan tuub te jéggalante dinaa wax ne jéggalante fii la de balante àqu fii moo gën a jàppandi dem ba fële bu ñu demee ba yomal xiyam kenn ku ne la ni ci yorol maanaam du ko mën a baal ndax du koy soxla fii nag ko na baal maa ko baal bu kenn xeeb baloo ak sama borom lii mooy nga xam bëgg naa ko fi jëf حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزي بوجه والقدوات كانوا عبادا بطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرخى ستر ساح لكن قاموا سراعا لإحياء الدجنات باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين ظلما وليلا بالبشارات فحيثما برزت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعته ينسون ليلى وسودا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هن ولمنا في المقالات قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات
صمت وجوع طويل بعده سهر وحزة عن شيوخ بالإشارات قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع القرورات طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفي الرعونات من توبة قدمت خوف رجا معه إكثار حزن دواما بالقناعات والزهد في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل ساعات جهاد نفس وشكر بالقضاء رضا ترك التفات إلى حال البريات طريقهم عشرة جاءت لواسمها لا بد منها لأرباب الإرادات فمقصد وهو ما يفضي إلى سفر منها ضليل كشيخ في فتوحات والزاد وهو التقى منها سلاهم وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات منها السراج بذكر الله جل وعلا منها المطايا بهمات عليات منها العكاس بعجز والانهزام لدى أهل الطريقة حزم بالحقيقات ومن لواسمها منهاجها أبدا وهي الشريعة في بدء وغايات ورفقة وهي إخوان لهم همم مع الوفاء بصدق في الأقوات والكل من جملة السادات سورة يكفي المريد مريدا ذا غوايات كل من القوم شيخ عالم ورع منهم مرب بأذكار وحالات منهم مرق بحال وهدى أبدا منهم مرب مرق بالإشارات asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.